képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. hamidu man yasimuni min ad-darar bi kulli shaytanin wa jinnin wa basar hamidu man yasimuni min ad-darar bi kulli shaytanin wa jinnin wa basar hamidu man yasimuni min ad-darar بكل شيطان وجن وبشر سبحان رب الذي خلقني بيده من البلاء خلقني بيده من الروايا ومن جميع الموديات كلني نويت asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.